السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yóbbalu bis bi ni ñuy gëmee téere yi moo di nga gëm ne sunu boroom moo leen wàcce ci yonente yi alayhimu salaamu mboolem lu ci nekk dëgg la ndax yàlla moo ko wax téere yépp téeméer lañu ak ñeent fukki téere wàcc na ci sunu maam aadama juróom fukki téere wàcc na ci Siisa doomam fanweeri téere wàcc na ci Idrisa fukki téere wàcc na ci sunu maam Ibrahima benn téere wàcc na ci Muusa muy Tawreet benn téere wàcc na ci Isa muy Injiil benn téere wàcc na ci Daawuda muy Zabuur benn téere wàcc na ci Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama muy alquran ñi ngi sàkku ngeen di ko partager wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu